lii nag njariñ la ci ñaanu ko yonent yàlla Yunus alayhi salaam ñu koy def ci guddik nisfu Shaaban. ñaan nga mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. boo demee ci téere Kanzun Najaax wa Surur danga fa fekk wax ne yenn ci gaa yu baax yi dañoo wax ne guddik nisfu Shaaban ku ci jàng ñaanuk yonent yàlla Yunus googu limub ay xarafam dangay xadat xuruuf yépp xuruufi laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin jàng ko lim booba lim ba nag mi ngi toll rek ci 2375 waaw 2375 mooy lim bi. nee na boo ko jàngee lim boobu ci guddik nisfu Shaaban gi day loola dana doon sa kaaraange lool ci at ma ci mboolem musiba yi mboolem liy lore. moo tax mu ne fa inna tilawata hadihi al aya fi hadihi al layla bil adadi al madhkur takunu amanan fi dalika al ham min al balaya wal awham. daa ci teg ne moom miy bind téere bi ne loolu naka lay bañ a doone kóolute naka lay bañ a doone muccukaay te Ibnu Abbas dafa nettali jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi wax ne sama mbokkum yonente mii di yonente yàlla Yunus day ñaanam googu lu yéeme la ndax njëlbeen gi tahlil la mooy wax laa ilaha illa allah mooy li mu wax rek laa ilaha illa anta mooy tahlil. digg bi ak sàbbaal yàlla la mooy subhanaka ji mujj gi nag mooy saxal bàkkaar ngir jéggalu yàlla inni kuntu min adh-dhalimin. yonente bi mu waxee lii da caa teg ne képp koo xam ne dafa amee njàqare wala tiis wala mu bari ay bor mu saxoo ñaanu Yunus gi diirum ñetti fan di ko ñaane yàlla dana ko wuyul ak ñaanam waaw.